Sen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch. soxna si añ bi moom dafa pareegul ba léegi wala. danga ko fee bàyyi woon laa lay laaj borom kër ci këram nga ne dangaa xëy na mes ne mente génn dem booy dem doo lijjanti sa kër mbaa nga xool ba xam ndax dépasse am na fee amu fi. Samb man li ngay wax dama cee comprendre dara yow caat bi muy dem li ma joxoon pour dépasse yow laa ko jox. après ma am sax ma soxla jël xaas bi jaay ko. sama xaas doom la wala góor boo nekkee ci sa kër boo xëyee da nga joxe dépasse. Samb gis nga adduna bii nekkul lu nit tanee nit rek woon ko ko. yow dimbale ma man maa sonn ci yow ak wax ci nit day am fulla am fayda boo xëyee nga lijjanti sa kër toppatoo sa kër bala ngaa génn na fes na menteñ ne yaa ngi dem fenn. xam nga la laa lay bëgg a xamal bu fekkee da nga ne góor nga te day am moom kër gi da nga koy lijjanti ba mu la kelek ne kel. yow Samb bu ma gisee ni ngay waxee nii dafa mel ni Jogomaay ak Diallo liñ la waxoon ba tey da nga koo téye. téew ma ko benn loxo téew ma ko ñaar loxo dama koo téye fukk loxo juróom la téew ko jàtt laa def jàkkaarloog yow nee naa la yow duma la may dara yow duma la may dara xam nga lu ma lay bëgg a xamal sa yi nga nekk sa ñàkk fayda gi nga nekk man moom laa nekkut. gis nga li olof yi di wax nag seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel yow fu mu toll nii tas sama kër gi rek moo la tax a jóg. yow bii bañ ko tasee yàgg na bi ma jógee koo sama kër déqate ku ñëw toog fii fas yéenaa jàkkaarloo yow ci lañ ko tas. kon da ngaa fas yéenee toog. yow duma la may dara damay toog. waaw baax na tooguma de. damaa dëkk. Jogomaay nag ñaanuma yàlla dem këram waaye Diallo bu soobee yàlla bu ma demee ba àgg ci moom dana xam lim la wax fu mu ko teg. yaa xam sa problème la yaag ñoom demal. dama kër gi de dinañ ko tas moom na rajax parce que yow dinaa la tasal kër gi ci nii mbaa ma yow bàyyi ma man maa ngi dem ci Diallo amoo rusukaay amoo rek ñàkk fayda ba bëgg a dee naan maa ngi dem ci Diallo waaye yow kii daal fii la may fekk kii daal du ma ko may dara. tey moom dëkk bi tey dëgër rek suuba la gisoo client bu ni ñaata sax waaye sama gan ko mën naa mu jéem a lijjanti client indi tey de moom doy na waar trop waaye ni ma ko gisee waxam ci bareem jooju nañ xool ba xam client dana ñëwam déet rek. salaamaaleykum. maa ngi salaam kilifa gi ñu ngi ziar. ñu dalal ziar bi jógee bi bàyyi si jàmm maa ngi am tawfeex bu baax. bisimilah Kéreme. waaw ndax mu bisimilah yegsil bisimilah toogal. naka coono yi. alhamdulilah waaye ni am tawfeex rek. ñu ngi si jàmm bu baax a baax kay. baarikalla toogal. toogal bisimilah toogal. baarikalla. baatuloo ci bi rek. sant nañu bu baax alhamdulilah. Kéreme sa waay la. sama waay la laa dajee si buntu ba moom doo mun xar.
xaru indi ma fii waaw. fi may dalal VIP. jeex na te xaru VIP laa bëgg. jeex na xamul ku ñu dalal VIP kay xaru VIP nga yab. jeex na kon nag Krépin. gaa dalal moom ci biir nga woon ko xari. jeex na comme sa xarit la wàññi ko dafa ko xéewal nag. waaw waaw ma yegg si biir te xool kon. maa nga woon ci ginnaaw nag. baax na waaw. bismillah bu ndaw bi. waaw. mooy ray mu dee rayul mu dee. boobu pour yow moom boo amee 60 000 ma jaay la ko. 60 000. waaw. waaw rayul mu dee moom. waaw bii moom nag. boobu it bëgguma ko de. bëggoo. déedéet bëgg naa bëggoon boobu. waaw bii moom. waaw. collecteur Adidas la téye. ok boobay baax kon. waaw. kon boobay baax xar bi nii. waaw. papaay Vandam grand Cheikh Ndam. waaw. ñëw na fi ma ne ko du ma ko jaay yow laa ko dencal parce que dama la gëntoon ne na yow laa koy jaay. ah yow yéene nga ma xar mi. Idrissa Mané papaay Sadio Mané. waaw. ñëw na fi ma ne ko jaay ma xar bi yow laa koy jaay. déedéet kay. Macron président. waaw. ànd na fekk papaam Idrissa Ro. waaw. ñëw pour jënd ko ma ne ko du ma ko jaay yow laa koy jaay. ñëwal gaaw wax ma prix gaaw ma jënd ko yow xar mi yéene nga ma ko. ay xar bi kay 350 rek pour yow. 350. wàññil gaaw ma jënd ko boobu xar dama bëgg naa ko. ah bu 350 000. waaw wàññil 350. waaw Waly kon defal naa la ko 340. 340. waaw 10 000 la nga ci wàññi loolu moom tuuti na di. ah defal ma ko 300 000. waaw ma fay léegi te dem. ah gàtt nga de doom non defal loolu rek. ah baax na de. yow moom fa lañ tënkoon ci yoon bi yéen a gi ma am si fa man lañ yëpp tënkoon daal ci yoon bi. yéen a ngi am si man 350 laa wax ñu waxtaan ba 30 ba 300. waaw kon baax na mënu ma ca wàññeeti dara. non boo te yow instant dama la waroon kidnappé sax nga yokkaat ci yeneen 30. déedéet waaye saa yi loolu dina métti si man di. te xarit ni loo ci xamul. ay waaw. carrière laa leen di jox ñuy lekk ay béton de coulage. déedéet kay. ay non xar yi lu ma tooñu suur. am na xar boo xamante ne ni sa guddi rek 15 tonnes njër ni lay lekk. 15 tonnes nga wax de. waaw da ngaa wàññi tuuti. goudron yi ñuy defaree tali sa la koy booleel moo tax loolu mooy yokk quoi ansi. ah ak ñu dem nga fay paak. waaw ca boobu bismillah. Père Balla Diallo. mais du dama doon génn ni sax nga far yegg si. booba de man ci yoon ba di ñëw. dëgg la. waaye day Diallo. waaw. olof yi dafa am kàddu guñ léemu. waaw. gëmuma ko woon waaye gëmloo ngeen ko. liñ ne paaka bi lay rey sax waaye koy daas. yow ak Jogoma yëngal ngeen sama kër gi indil ngeen ma problème. yéen bi ngeen fi ñëwee wax xam leen ne wax ngeen rek waaye bu leen xam li yaay ji di réagir yaay ji booba ba tey mën nga ca kër ga su paree ci man jël sama ñaari doom yi caat moom muñ na ko muñ a muñ ba mënatu koo muñ moom dem na voyage. fu mu toll nii man maa des si kër ga ak sama kooku xam nga ne kenn du la wax du wannal kenn baat. moom dafa yaradiku. du wannal kenn baat sama doom su jigéen si ak yaay ji sànnante ay kàddu bu ma rombee mu gaaruwaale lu ne mu ma koy wax ci kër. waaye nag muñal ndax xam nga bu nekkente ne da nga di góor ba pare sëy muñ rek nga mën def. man li ngay gis nii damaa muñ ba mënatumaa muñ te solution bi ma gis sax man mooy génn kër gi bàyyi ko kër gi. mukk kon nga ñàkk fayda yow xoolal coono bi nga daj ci caat. caat fu mu jëm nga ànd ak moom lu mu bëgg yaa nga ca boo xëyee ba ko fa ngir ndeyam kon nga ñàkk fayda bu ko def tey bu ko def ëllëg ndeyam ay génn abal leen. xam nga gaaruwaale léegi dañuy wax ci ay stati la ne waaye am nañu. muy lan. yaayu caat amul lu ma dul gaaruwaale te loolu yëpp yéen a ko waral. moom ñun defar lañ ci jublu woon. déet waaye Père Balla bul waxati lii. yaayu caat moo déggul liñ ko wax. bett ngeen ma torop. bul wax loolu. bett ngeen ma torop en tout cas daal li ma lay dénk mooy. bul wax loolu Père Balla. ëllëg lu xew ci kër ga rek ngeen xam ne génnu leen ci man nag maa ngi ñëw dem. déet waaye wax ji moom ñaaw na di sëñ bi. yow Jogomaay sax bu duggoon ci yooyu yow war nga cee rusa dugg yow. man xam nga ne bokkuma ci loolu. Jogomaay maa koy defal. Diallo amul lu ma la defalul yow. bett nga ma torop Diallo. ah bu wax loolu Père Balla. ah lii day kii man dëgg la waaye nag góor gu sëy yi moom lu mu am na jël yaa ko def yaa sëy góor gu ne góor ba pare yow jigéen takk la ba pare yóbbu la di la defal lu ne nga topp ko rek loo fa góobee na nga ko gar yaa sëy. waaw jëwri baaxool nga bëgg rek. waaw xool naa bëgg de. xanaa woon la maalaw. waaw wan na ko. mais daal VIP bi daal laa bëgg moom. fee nga bëgg. maalaw calaw yëpp a ci yem. léegi yow Krépin jox ma buum gi buum ngaa fay jox ma buum gi. waaw. indi ma buum bi. waaw buum baa nga. buum bi ñëw ne xaar man. taxawal Krépin taxawal nii waaw xar bi laa koy joxaale. waaw dafa nànk nga xam luy dox fii. dafa waaw nànk comme rek que mooy 300 kay te buum bi ñëw na comme ça temps bi mayuñu ko. waaw taxawal waaw temps bi ñu ko mayu nag. da ngay taxaw ma expliquer ko li fi xew xamoo li fi xew Krépin. waaw du ma def indiwaale xar bi rek. wala nga indi xar mi xaaral ma wax ko ba ma waaw taxaw na. lii nii buum gi jàppal nu mu mel. buum bi de normal la moom. nu mu mel couleur bi. weex la de moom. weex la. kii de weex la waaw. bu mu changé. bu mu bleu bu mu rouge. dëgg la 300 000 yi nga may jox. bu ñëwee si bala tabaski. nga jël si sam xar. wa su kutum lu waral lool nag. bu ci dugg ay déglul nga xam nga koy bu ñu. non sëñ bi baax mu yeggali mu xam li wax. déglu. non baax mu yeggal rek. gàllankoor daa bëri. waaw boo gisee ñi fi gàdde xar mi ci daral gi. maanaam xam nga sàcc ci léegi yi.
boo ko yóbboo sa kër mën nañoo topp sa kër sàcc xar ma yóbbu da lay woo de képp koo xam ne jaay nañ la xar da koy téel fii si daral gi ñu dem yóbbu la xar bi ñu dem bu ñëwee suba la tabaski bu ñëwee suba la tabaski ñu yeew xar mi jox la nga yóbbu loolu moom du ma ko def moom comme daal ki mu fi indi moom nee na wóorul te moom fi indi xar bi non bàyyi ma seeti feneen loolu la ñuy liggéeyee ñun di non bàyyi ma seeti feneen moom fi indi te nee na wóorul bàyyi ma seeti feneen noonu ko gisee noonu laa ko gisee waaw am solo jërëjëf nañ dem bàyyi ñu xool yi feneen waay kii bu yow moo koy dàq gis nga Krépin waaw dara VIP bi dafa am nu muy doxee yaa ngi may dégg mën na fay ñëw démb commencé tey bëgg pen say luwaay bopp moo tax ma xalaat ne rokkaani la xam nga lan la toog ci bari ji laa mu may bëgg énervé laa la wax waaw fii ku jënd xar dañ lay jox buum nga yóbbu bu ñëwee suba tabaski nga jël sa xar mi xanaa loolu Modou Falaale la Modou Falaale ma waxee lan tànga nga sama xol bi de gëm naan dama lay dàq parce que nga téyu baal ma yow yaa sama père waay amul baal ma pen laa la wax da ngaa bëri wax da ngaa bëri wax comme nga may téye nag moo met pour ku moom nga may wax noonu moo met yaa ngi dégg waaw tërësal guusal kuus ga tërësal guusal kiis tërësal guusal kuus ga tërësal guusal waay saa baay dem na de waaye buy dof xar bii laay maye maalaw xaw ma callaw dama koy labat jox ko xale jigéen ñi daw ñibbi ñaaxaar seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch.